kër sëñ Fàllu am naa fa soxna yàlla na yàlla yokk leeram kër sëñ Abdou Lahad am naa fa soxna yàlla na yàlla guddal fanam kon dëkk bi kenn gënuma fee dëkk benn bés sëriñ Taaliwu radiyallahu taala anhu maa ngi ànd ak nit am na ci ñu fi ne mu ne ma dama laa oo bernde boo xam ne sa maam baddi moo tax ma di la ko defal ndax dañ ma ne mooy sa maam ci sa wàllu yaay jour boobu ndeysaan sëñ Saliou ambassadeur moom la joxoon ngan gi waaye xam nga añ bi ban heure lañ ko teg bi ñu noot timis te ñu saalum añ mi di lañ ca xam mu ne ma waaw dama bëgg ñëpp xam ne maa fi sa nijaay maa fi sa néeg ndey moo tax maa ngi yónnee ci sëñ Cheikh ne ko damay ñëw jaamu si kii nga xam ne nag mooy Aarona boole na ñeent yoo xam ne ku yàlla bëggul du la ko defal nga dajale ko ndax ci néegu ndey almaami la ca Fuuta bu ñëwoon tey ñu ne ko almaami ci wàllu baay mu nekk ci wàll di Buur Siin ci wàll di Bër Saalum ndax Bër Saalum yi Siin lañ jóge ba noppi di borom xam-xam mais bokkul ak xam-xam yi ñuy jàng ci ay këyit yoo xam ne dafa xonq xam-xam bu jàngal américain ba américain yi dem ca weer wa te naan ko professeur loolu benn la ñaarul xaw ma nag doon ma sa ñaaram déet mais kenn amagu bu fii ñu toog bari xam-xam ba jàngale américain ci seeni université du ko mu neex nga am ko mu dellu góor-góorlu ci boppam ba am yëfi boppam nga xam ne dafay terre waaye du tàllal loxo man sama kër boo ñëwee danga fa fekk sëñ Bàmba danga fa fekk sëñ Mourou Moustapha dañ fa fekk sëñ Bassirou dañ fa fekk sëñ Saliou danga fa fekk sëñ Fallou ñaari sëñ Fallou sax la am sama taaw bu góor doomam sëñ Fallou sama taaw bu jigéen doomam sëñ Fallou 59 laa njëkk a ñëw Touba boobu bala ngaa dugg Mbàkke soror bi ngay séen foog ne Mbàkke la nekk waaye léegi da nga ñëw ba sës ci jumaa ji te doo ji soror bi ndax kër yu bari booba benn jumaa rek moo am ñu di ko liggéey pareegul léegi la Touba bari jumaa waaye benn rek la woon mais tey ñu def li ma gën a neex te mooy li gënoon neex sëñ bi fii di kër xam-xam di wutukaay xam-xam barki démb ministre Aarona bi muy tudd xale bi muy tudd yëpp maa leen tudd mu ooma ne ma tuddeel Cheikh Ibra Fall te ñaseen yi ak Baay Faal yi dafa am lu bari lu ñu bokk au moins ñaar boole na leen ñun ñëpp dañuy dof ci yàlla te yàlla feek dofoo ci moom bëgg goo ko te boo ko bëggul du la bëgg ma tax ko yebbu di ci def attention maam Cheikh Ibra Fall kédd ëpp ko woon xam-xam ci kaw suuf ci Sénégal amul téere bu mu jàngalewul ba noppi di garmi waaye mu jël lépp denc ko
jox ko ki ko jara jox moo tax affaire Baay Faal ku ciy wax dangaa war a seet ndax yow dof nga ci yàlla wala dofoo ci yàlla su kenee dofoo ci yàlla noppil te loolu mooy li am solo lu am importance man day wax dëgg yàlla jóge naa juróom-ñetti fukk de maa ngeeg nag wax dëgg yàlla soxna yoo xam ne tabaarakallah xam naa fer nañum soo waaye du lool waaw bu ma amaatee doom jógóor naa ko tuddee Cheikh Ibra Fall ndax kooku dunditu fii waaw may dellu si nag di nuyu ki nga xam ne mooy Cheikh al Badawi ñu tuddee ko wàllu yu mag wa waaye mu taxawal fii ci ndigal sëñ mu taxa li nga xam ne moom la sëñ bi bëggoon bu njëkk a taxaw te mooy daaray université parce que daara yi ay école primaire la waaye université kooku ña fay jógee dañuy universel xam-xamu universel la ñuy wax loolu mooy différence bi mu nekk loo xam ne ñun ñëpp a ko moom du timis ji tàkk na xonq na stop na damay stop waaye damay wax benn affaire ñi may laaj lu tax ma fonk murit gi ma ne leen lislaam bee tax ndax miir bi nga xam ne ku ko jàll dal ci këri sëriñ si miir boobu murit gi la gars yi attaqué nañ ko côté bu ne mënuñ ci dara te feek yegg si wuñ ci murit gi du yegg si ci ñun kon képp koo xam ne sëñ Tuubaa safu la doo dof sax doo dof kannasu mooy dof buy màtte parce que l'islam bi tey ku mu neex ku mu naqadi sëñ Tuubaa ko yor léegi nag mu fegaale te sëñ Tuubaa murid yi foog ne ñoo ko moom mais c'est pas vrai moom nag moom murid yi kooku moom d'accord na waaye sëñ Tuubaa kenn moomu ko Senghor lim jëriñu ci Baay Fàllu mii defe nga ne loolu doon murid a tax déedéet sëñ bi la yëfam yaatu rek ba katale yu jot ci Abdou Diouf même chose Ablaye Wade jarta tudd Macky jarta tudd waaw kooku moom beneen affaire la kon nag li am solo mooy ñu xam ne mbir mi ni mu doon man damay wax ne asamaan si kawe na terewul benn avion naaw waaye neen asamaan si kawe na ndax lu avion naaw dana wàññeeku ne mënuma àgg ci asamaan sa c'est ça qui est important nañ nangul yàlla li mu def ndax defi yàlla maa tey la sëñ Tuubaa jëfi yàlla la maa tey yàlla la yàlla moo ko defar ba pare ne maa tey xaw ma nag yëkkati na ba def loxo ba def ko ni nii la def nii la def maa ko def maa tey dootu fi am waaye xam nga sëriñ bi soos bu neex kenn mënta tere mos ci waaw te jabari muus xamul nu ñuy soose affaire bi léegi soos la waaw borom soos bi mënta tere muus yi mos ci kon nag yaatu googu man fi mu ne dootoo ma gis may dem fu bari parce que bi ma njëkkee ñëw Touba kër Baay Laat gii fi la mbànd yi daan def ndox
Touba maa ngi fi njëkk a ñëw 1959 bay fàllu buñ daan dem ndànd man ndindi mais daan nañ am bëccëgu lëmb ci yoon wi man xawma yoon nu mu gàttee léegi ba bàyyi këreem léegi da ngay gaaw a yegg ci foofu waaye dañ daan def nii def nii booba kër ga boo duggee benn jallu matt bu rëy moo nekk sa droite xam naa ne sëñ bi toog loolu xam naa ne taarakallah waaw kon nag booba nga fekk ko mi ngi amee benn lu mu wax mu ne timis ji kay jot na kon nag bismillah allahu akbar wasalaam. jërëjëf léegi toog leen sëñ Ahmed xool yëpp sedd na gis nga bi nga daataa ka jël kàddu li ma waxoon rek nga def wallahi ku dem sa kër nga teral ko ndax Sëriñ Tuuba ne leen rek la fàtte woon a wax am na suñu bokki murid yi ñuy wax ci réseaux sociaux yi naan ñaseen yi de ñoom ñi ngi dox mu tontu ko ni ko kon murid yaa ngi naaw doy na indi rajo yi jox ma déedéet